bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dafa mel na gannaaw bi nu nuyoo Serigne Abbas Thioub nuyu njaboot yi nekk ak moom, njabooti dayre yi, njabooti wëllëre yi, nuyu mbokki taalibe yi, mbokki wëllëre yi fi daje yépp, nu ngi nuyu suñu kilifay bopp yi ñu fekk ci dëkk bi, ñu ci Babacar Diouf bi nga xam ni sunu kilifa la ci wàll, di sunu wëllëre ci wàll, di sunu mbokk ci wàll. lu ngeen nuyu itam ñi mu àndal ñépp ci wàllu liggéey ak wàllu taxawaay, tey di ko jottali moom Babacar, di jottali kilifa yi fi daje yépp cant njaboot yi tabarkalla. dafa mel na waxtu wu nekk nu wax ko waxati ko, su yàlla dogalee nu am leen te di ay njaboot, te lépp lu nu nekk seen loxo ci biir ak seen ndimbal ci biir, du nu mën nag lu dul yéene leen jàmm ni nu ko yéenee sunu bopp. yal na nu yàlla boole defal jàmm. mu mel na itam que ñu caa jiital ci cant gi mooy président mi nga xam ni moo nu bokk yilif, teg ci premier ministre am, teg ci waa gouvernement bi yëpp, ci seeni yërmandeeg seeni taxawaay ak seen bàyyi xel ci wëllëre wa woon démb muy dox ba tey. yal na yàlla may nu kàttan nu mottali ko. njaboot yëpp kontaan nañu. Serigne Abbas kontaan na bu baax, nee na tabarkalla seetaanu leen ko ci dara, te xam nañu ci dara. bu ngeen ko seetaanoon bu nu dikkee du nu am fu nu toog, ndax taalibe barewul kàttan, waaye ñàkk seetaan la tax yàlla defar yëpp. yal na yàlla yàgg defar yëpp. mu mel na itam dañu jëm ci wàllu waxtaan yi nu daan waxtaan ci cadre daara, ndax it dañu wax ni lu ñëpp fecce dof jékki. waaw, lu ñëpp fecce dof jékki. dof moo gën a jekk ci fecc, kon nag bu ñëpp feccee lu muy jékkeeti. waaw, waaye nu itam comme kenn ku ne la nga am nga yóbbu ca marché ba, te noonu daara rek la nu am. bu daje daara jotee nu daje rek sànnente ci ay kaddu. waaw, tey nag kaddu giñ ci sànnente mu ngi dellu ci li nu daan wax rek, mi ngi dellu ci lislaam, ci nekk gi mu nekk xam-xam ak nekk gi mu nekk jëf. ndax réew mi mook réew yépp a yem. jamono bi doy na waar, ba tax na kenn ku nekk la nga nekk su ca sa xel dalee rek
booba danga dul nit waaye ni jamono bi mel kenn ku ci nekk la nga nekk sa xel waratu ca dal maanaam xel mu dal dafa waral toog te kooku nag musiba la dëgg la gëm yàlla ak pas-pas ci wàllu yàlla moom nee ñu ku ko am tëdd waaye nag itam du noonu waxin la rek waaw kooku waxin la rek waaye nag itam lislaam ci nekk gi mu nekk xam-xam ak nekk gi mu nekk jëf dafa xaw mel na fokk nu waxtaan ci ndax kenn ku ne lislaam ngay waxe lislaam ngay waare lislaam ngay jàngale ñi ko waxe ci réew mi kenn xamul nañu toll ñi ko jàngale kenn xamul nañu toll ba moo taxit rek xanaa wund wu nekk ak tojinu bopp jana xam waaw su ko defee nag léeg-léeg nga gis xale bu amagul juróom-ñaari at ni la papa Cheikh xam nga lu ñu ma jàngal tey ca école ba ma ne mu dal di nerateet tari aaya nerateet tari xadiis ma xam ni aaya ak xadiis kenn du ko jaay ci réew mi koromb rek xam na ko waaw ndegam xale yi dalagul jàng ñoo koy tari ci mbedd yi ba tax na yàlla nee na yonent bi nee na ndam nekkul foofu waaw ndam mi ngi ci xew-xew yi ci àdduna bi yitteel la ba boo dee wax ni yàlla nee na wala yonent bi nee na fekk da nga ko jàng wala da nga ko seet bi nisbati lil xawadis nga seet ko ngir xew-xew yooyu xew ci jamono te su ko defee nag su dee wàllu lislaam dana yomb ci ku fasul yéene yenu dara dana yomb ci yow dana yomb ci ku fasul yéene xam dara dana yomb ci yow dana yomb ci ku fasul yéene di dendali yëf yi ba xam ci lu jaar yoon ak lu jaarul yoon waaye soo seetee ni réew mu nekk tey boo dee réewum jullit yaa ngay seet noo jariñoo sa alquran yaa ngay seet noo jariñoo sa xadiis bindkat yépp jóg di ci bind waxkat yépp jóg di ci wax ngir jaaxle jullit bi nga xam ne bés bu ne mu jaamu yàlla du ko tee jaaxle xamuloo ni ndax dafa am côté bu mu bàyyi looloo ko jaaxal mag ñi dëkk ci jàkka ji kurusam day la ñey waxtu wu ne am na lu muy jàng te foo ko fekk mu dégg mu lëf la te su fekkoon foofu rek la ko yàlla yemloo kon du deme noonu waaw wante daa ci dem ba nam ma julli ñeenti rakk bu dee ca ñaar ba nga sëlmal te doo ko yëg waaw lëf la xamuloo ni soxla yàlla ak soxla jaam yi def dul benn ñaar la fokk ñu teqale leen yàlla li moo foor yépp boo labee ci soxlaam bàyyi soxla jaam yi dana fexe ba sa xel du dal ba faw waaw su ko defee nag
mu mel na boog bindkat yi bind nañ ci ñi naqari deret bare lu ñu xuloo dem nañ cee dema dem ba wax ni jullit yépp dañu war a dellu cosaan. ana luy cosaan? jullit yi mësuñu jóg ci cosaan, waaye cosaan lañu nekk la mu laaj ñu boole koog moom kay lañu war a seet. koo gis muy bind ni dañoo war a dellu cosaan rek jaaxle moo dikk ci kaw, mais cosaan mësu fee jóg. ba tax na xam naa dana xaw deme ni wax moom min la yem te na ngeen ko jàng ci seen maqamatul Hariri yi. arab dañoo lépp ni gor gor la fekk bindul mbaamu wax. waaw arab ñoo ko lépp gor gor la fekk bindul mbaamu wax. bu bindee mbaamu wax nag di jaamu ñépp, ndax ku jàng mbind ma wala nga déglu wax ja am na loo ca d'accord am na loo ca d'accord kooka nag jaamam nga. waaw loolu la arab yi wax te ñi am xel ñépp d'accord nañ ci. moo tax bu nit ñi xëccoo rajo bi ma ni dof lañu. rajo nattu yàlla rekk a war a tax nit di ci wax. waaw soo demee ba di ko xëccoo tegtal la ci nit doon nit, ndax loo xam ne bu génnee ci sa gémmiñ ngay jaamu ñépp kenn ku ne seet ko ba xam nit nga walla doon nit. kii xëccoo ko ci la gàtt xel yam, ndax defe naa ni ci xam-xamu àdduna ak xel rek kenn ëppalewu ko général de Gaulle. maa ngi jàng benn téere bu ñu def ci moom démb muy wax ki ko def ci moom ni ko am na loo ci def dindi ko. mu ne ko lu tax? mu ne ko ay kàddu la yu jóge ci man te fekk jànguma ko ñaari at ak ñett, te man bu ma sañoon bala ñoo wax sama kàddu fekk la ma génne jàng naa ko ñaari at ak ñett di ci fanaan di ci gont ba xam ni bu génnee sama manqué du feeñ mu soog a génn. yow nag yi nga génne daf ci bare yu ma wax noonu rek te seetluwuma ba xam teg naa ko ci dëgg wala teguma ko ci dëgg. waaw wala nga xam ni ñi xàmme duñu ko xëccoo. bu dee nattu nag li Maodo Cheikh El Hadj Malick wax ni ku yàlla nattoo nekk sëriñ. waaw nattu la xamuloon. waaw fa ala man ibtuliya bil mashiixa la wax. ku ko yàlla nattoo nattu la, jàngoro la. nekk sëriñ jàngoro la. waaw ba tax na soo ko xamee noonu doo ko ñeme, waaye bu la yàlla nattoo nag nga ñeme ko tiit dañu ca agsi. mu mel ne itam léeg-léeg waxtaan yi dana di àgg foo xam ni léeg-léeg nit wax ñu ni dafa mel na bàyyi fi li fi mag ñi bàyyi woon nangam. li fi mag ñi bàyyi ku nu ko gën a xam amul. waaw ndax ci la ñu judd, ci la ñu ñam nampe, ci la ñu jànge, ci la ñu gimmee. te it la waykat ba waxoon. waykat ba dafa bëggoon benn doomu tàntam bëgg ko denc. te it bokk na ci jikkoy arab nag soo dee bëgg soxna dañu ko tardeel. di ko tardeel ba ci kër yu mag yi dana ci xew ngay bëgg soxna ñu di ko aj kori ga, di ko aj ca gàmmu ga, di ko aj ba danga dem ba danga cee tay. waaw ba tax na suñu àggee ci loolu ñoom ci jikko arab daan nañu dem ba salit di woy. am na ci koo xam ni dafa nekk di xalaat
naka la ngorom gi di sottee ba fajar ni tàcc picc ma woy ca kaw garab ga mu ne ñàkk naa waaw ñàkk naa ñu ne ko lu tax mu ni picc mee xam li mu bëgg moom mi xëy rek yuuxu waaw moom mi xëy rek yuuxu moo xam li mu bëgg man mi fi nekk di tiitaru xamuma li ma bëgg waaw falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi suuda shafaytu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaaha fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi waaw waykat wi wax ni bu fekkoon njëkk bi moo jooyaat dama jooy ci sooda mi ma bëgg sooda turu jigéen la kon daal danaa mën a faj li ci xol bi bala ma rëccu wante nag jëkk na ma ko def ma daal di wax ci sama waxu bopp nii moom waykat bee ko wax ni daal alfadlu lil mutaqaddimi kon nag daal ngëneel ki la jiitu ci mbir moo ko moom looloo tax du nu réere cëru mag ñi waaw fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi Cheikh Al Hadj Malick wax ni dagan na ci way wante daganul ci tawxiid wax ni ñi jiitu ñoo gën nit ñi nee na dagan na ci way waaye daganul ci tawxiid ndax yàlla la mu amoon démb ba tey loolu la waaw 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 looloo tax mas naa ci def benn xasida bi ma jàngee place boobu rek laa ko jël def ci xasida ci Cheikh Al Khalifa waaw wax ko ni ko wax wa qablaka kaana alfadlu lil mutaqaddimi waaw wa anta alladi gayyarta xukma taqaddumi waaw ma ni Cheikh Al Khalifa yaa dindi boobu atte bi nga ñëwagul mag ñi gënoon wante bi ngeen ñëwee nag mag ñi gën a tudd waaw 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 ba tax na li Cheikh El Hadj Malick wax ni dagan na ci way wante daganul ci tawxiid mën nañ ko nangu ndax itam mag ñi am na ñu leen ëpp responsabilité mooy ñi xam li ñu xamoon ba noppi jamono bi soppeeku ba àgg fi ñu bëgg tollale li mag ñi wax ak li xew tey ñu ëpp mag ñi responsabilité waaw benn werante nekku ci waaw waaw ba tax na fokk ñu natt lan mooy gàppu xam-xam ci lislaam ak lan mooy gàppu jëf ci lislaam mu wax ni lislaam mbir mu ne su dee xam-xam su dee jëf dafa ca woote yad'u qabla kulli shay'in ila al-i'tiraafi bil jamil al-i'tiraafu bil jamil nag moo di nangu njëkk nangu njëkk njëkk ku ko nanguwul yaa jur njëkkar waaw moo tax li lislaam jëkk woote jëme ca loola moo di nangu njëkk njëkk yi yàlla jox nit ñu war ko nangu bu ci ëpp doole moo di xam-xam xam-xam mooy njëkk bi féete njëkk yépp kaw
nangu ko nag mooy xamlu ko. waaw nangu ko nag mooy xamlu ko. soo ko xamluwul naka nga ko nangu. su ko defee dana woote ila al i'tiraafi bil jamil. xanaa boog bi jamilil ilm. njëkk ga moom xam-xamam. mu bëgg it nangu gi ñu ko nangu suba su nekk mu yokk, ndax looloo ci war. naka lay yokkoo suba su nekk moo di nga nangu koo jëfe. dina woote itam moom lislaam ila nutqi bi ujubati alxayaa, bi ujubati alkawn. lu tax? taqdiisan wa tabjilan lil xaaliq. dundu kéemaan la bu nga xam ni képp ku ko gisee ni kéemaan la war na nekk sellal gi nga sellal turu ki tax mu nekk kéemaan, màggal itam jëmmi ki tax mu nekk kéemaan. boo ko ca xàmmewul boo xamul ni dundu kéemaan la naka nga cee yéemoo, mënul nekk. ba tax na soo seetloo alquran ci li mu jëkk waxante ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinga ci dégge lu bare, te moo di iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq. iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. nee na dañu koy faral di miin ba duñu ko seetlu. waaw xam naa ñun dañu ko romb rek iqra bismi rabbika alladi xalaqa xalaqa al insana min alaq, ku nekk romb nga ko. waaye nag dana am jamono nga dellu si ci. mu mel na boo seetloo alquran benn aaya bu ci nekk junj la ko mottali mat na téeméeri téere. bu ko defee junj bi ñu jëkk wax yonent bi moo di jàngal ci sa turu borom. kooku won nañ ko ni ko li war a jiitu yépp tegu ci, moo di gëm yàlla. te gëm yàlla moo di looy def nga def ko ci sa turu borom. boo dee mooy yàlla sax waxal yàlla ni ko yàlla maa ngi laa mooy tey ngir sama doyadi sa jaam la. waaw waaw lépp loo di def rek def ko ci turu yàlla, ndax ci gëm la bokk. comme yàlla topp ak mooy li bind kay bu teyee nga topp ëllëg nga mooy bu ci ne boo ko dee def rek ñu ko ci sa tur la ko def. waaw